mooy daal moolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive bu développement Sénégal. bay sàmm napp defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey. bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam. nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. xalifa la ñu àndal ñun ñi xalifa la ñu àndal ngir mottali yàlla ñu ngeen ci àdduna waaw kon nag léegi na man du ma wolof ne man du ma wolof mais li nga wax non non xaw na man maa sa ay maabo laa xam nga waaw d'accord na man d'accord na sal en tout cas nee ñu ngi lay gërëm di la sant kontaan nañ trop ñëw fi tey waaw bi ma ruggi waxee papi wax ma léegi programme bi xat na mais dem leen lu mu xat-xat rek waaye dañ fay aw pour nuyu waa kër gi ak nuyu surtout yaay ji parce que kii jigéen ju baax la papa Bocoum ak nijaayu Bocoum surtout ki nekkoon assemblée ñooñu ñoo ma yar ñu may jëkk noonu député mais surtout Hamadi Bocoum bi nekk IFAN léegi Amady musée des civilisations c'est un ami de famille voilà Hamadi Bocoum c'est ça voilà Hamadi Bocoum il était UNAPES j'étais socialiste Hamadi moom moo yor léegi musée des civilisations Hamadi moo yor Mamadou Oumar seen papa nag moom moo doon chef parc assemblée nationale chef du personnel et puis délégué syndical donc Bocoum dañu xamante dama xam seen waa kër depuis très longtemps ensuite quand il a été percepteur vraiment aussi on a eu de bonnes relations en tout cas kontaan nañu trop tey donc moo tax ma ni naa ñëw fii nuyu leen ziar leen ñaanal leen wax leen rek ni bu Mamadou Oumar comme Rougui ak Hamadi ay doomi ndey lañ ñoo bokk parce que dañu yàgg muy ànd bu yàgg kóllëre googu nag daañu fexe ba muy wéy moo tax ñu ñëw fi tey pour nuyoo pour ziar et pour sàkku ñaan mama ñaanal ñu ngir lii ñu jëm ñu mën fa egg. jërëjëf man kay kontaan naa. yaa ko ma duwaaw. Fakiri duwaaw ndax xam naa la. indi sa loxo. Allahumma salli yàlla def yàlla def yàlla def. amiin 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 jërëjëf. o jangguide Hamadi Bocoum o wi kadi yummakko yummu Mamadou o yummakko o yo wawa nadde kanel noon taw koynal makko daraki ɗo e galle he juurade yummakko saabu yummiraɗo o ko yummiraɗo o wi Mamadou kadi ko Mamadou
gardiɗo min nde way makko kono hamine caggal Allah caggal ginnaaw yàlla yonent min sa ginnaaw inchallah tinaade garal makko ɗo somin tini aujourd'hui, mais de toutes les façons, il veut avoir la ilaha illallah hambo hamna kay wonni ha ben kana ko kanko ardi kala jaamu e khalifa Ababacar Sall e nder département Kanel kanko ardi emin gardi debbo moƴƴo kañum ne lumtino khalifa Sall mairie Dakar ene le soam en waddi min wona gawlo mais emin jaadi e makko jiimi ɗum ɗon e makko Allah ene yiɗi sa yi e neɗɗo ko moƴƴi cettonoɗa ko gorko moƴƴi ko newiɗo ko bustuɗo hoore makko ha kala neɗɗo o waji ɗum tagi gila subaka emin tourne e nder région e nder département Matam ko nemin gottiɓe min puɗɗi département Kanel oɗo andi omo tampi hay minen jeune emin tampi mais o wi o horata o rewan min de mboɗo wawi settade hakkude makko e mon kanko addani kam andude mo kanko oɗo addani kam andude Mamadou Oumar saabu ne gonmi mairie Dakar o totti kam toon responsabilité ko nden ganmi Mamadou Oumar gueɗel gotel mboɗo andude makko o wi bandi min o wiyam on namdi kam holto jeeyani mbimomi nabbaji o wi taw ka haalo pular mbimno neɗɗo jillite nabbaji wa haalde pular o nangue jungam guila nden o paani haali min majjudi somin garti ɗo e inde Khalifa Sall emin jetta galle emin jetta mo emin jetta doyen oɗo jabbiɗo emin mbima sey goto ko jii sango an déjà ka essence par ce que debbo wiyetene ko sango donc an haɗen yaadi joni kala ko woni booso ko an jeeyi on jarama faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ko fulaal faydaal moolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive du développement Sénégal. bay sàmm napp defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey. bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam.